alors soxna si salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw loo wax si fan yi lii xew si dëkk bi mooy góor jigéen boobu ñu jàpp ko taal ko ba mu jeex tàkk la ma sa xalaat. ñaaw c'est honte parce que man mënuma comprendre yow nit ni mu seeree yàlla li mu bind nit la si gën a fonk ñu jàpp nit taal ko taal yow ak nit ki nu mu mën di mel sax d'accord naa ñaaw na yàlla bugg ko l'islam santaane wu ko mais c'est anormal ñu jël ko di ko taal en plus yow gis nga yow image yi bañ ko génnee si lii bi si bàmmeel bi di ko gis nga image boobu. waaw gis naa ko. ku nekk boo xoolee sa bopp tey boo bu ñu suntee dina dig tey dina taate doo neex du la neex. sëñ bi bàyyi ñu liggéey boo. voilà ñoom la seen genre gi la ay xale yoo xam ne réew bay bëgg a dee réew dof. sëñ bi doo ñu bàyyi ñu liggéey tamit ah garaaw bu ko déglu. man dama amoon loo métti pour nga ma question moom la doon xaar sa question bi dama ko yaa nga xaar pour nga ma ko tontu naa si ay boy yu réew ñu mel ni ñooy noonu romo man seen moromu day ñu may wax li man grand merci. waaw ñu ngi lay jaajëfal di la masaw dégg nga